ndeysaan ngaaka waaw ngaaka menn mi oh ngaaka luy sa problème ngaaka yërëmal sa bopp ngaaka yërëm sa fan si ngaaka what is your problème ngaaka boo lëmbaloo ngaaka yaa ngi taasu ngaaka léegi taasoo tout lëmbalatoo léegi ngaaka dañ lay fay pour ngay gaaruwaale ngaaka yow li fi nekk ci àddina ci nit ñu baax ngaaka nga bàyyi fi ñëpp ngaaka nga dem ci yéen nga xam ne baaxul guddi baaxul bëccëg baaxul kaw baaxul suuf baaxul ndeyjoor baaxul càmmoñ Naby Vision baaxul kanam baaxul ginnaaw ngaaka ba yërëm mbon wër ko rek ngaaka nga dem ci jëflante yërëm mu ngi di tay la sa ndey jaxase na la ak àddina bi ñëpp ngi lay cottee ngaaka yërëm ne daa bind way jox la pour nga classe gouvernement bi amul benn problème ngaaka lu mu lay xaar patriote yi am na lépp Sonko patriote yi am nañ saasukat am nañ rappeur am nañ dof am nañ nettalikat am nañ ay garaat am nañ ay diplômé am nañ ay homme d'état am na lépp yaay tànn rek ngaaka loo indi ñu delloo ñun ñooy banque mondiale ngaaka lu la dal ngaaka sa digganteeg paa yi lan la ngaaka sa moromi jeunes yi ne fi nga bàyyi fi kullu jeune ngaaka dem di ànd ak paa yi jeexal yi paa yi nga xam ne ñoo tayle seen ndaw ngaaka yërmal sa bopp ngaaka lii lan la ngaaka yow bu dee bind way ba Macky Sall di rey xale ci la way gënoon a safee ngaaka bindoo ko nga dem ca pale ba di lëmbal yaa moom sa ndigg nag riijal ngaaka bu beneen yoone dama ci awa banda yaa mu awal la fere nga teg ko ci ndax muy def bruit ngay lëmbal muy bruit day def ci jox feeling la ci de ngaaka yaa ñàkk jom kay yow ngaaka bu la yërëm bindalee way jox la ko ne la pour nga classe gouvernement bi ngaaka nga nangu ko ngaaka ñun ñu ngi lay xaar ñun ñu xeex ba teg fi gouvernement bi amul benn problème ngaaka bippe nga ñu bëri crédit na nga ko def fair play rek ñu jàkkaarloo ni taatoog douze loolu jox rek ñu delloo la ko ndax lii teaser bi nga xamante ni yërëm xaw génne na ko rek patriote yi gis naa ñu ci dugg studio ba defar tontu bi di xaar li ci des ngaaka dama lay ñaan fi sabilillah lillahi wa rasuli ngaaka son bii boo xaar ba cassette bi pare génne ko single ndax su fi ñu toll ni ñun seen yaram dafa tàng génne ko single ngaaka yaa bon ngaaka yaay artiste rapport bi fi njëkk am problème foo bii ñu tëj la kaso jeunesse bii tey jii ngaaka ñoo porté woon combat bi ngaaka di génn di def ay marche ngaaka di def ay di génn di def ci plateau yi di def ci réseaux sociaux yi Facebook bi fu ne ñu ne fa di la soutenir ngaaka nga génn prison bi ndax xamatoo jeunesse bi ngaaka Macky Sall di rey jeunesse bi ngaaka nga jàmb jeunesse bi ngaaka dem ca Macky Sall way ba waykat ba wayaloon Aminta Ndiaye ngaaka moom laa lay wayal ngaaka war nga ñu benn yoon ñu daal di la baal ngaaka nga waraat ñu ñaar yoon ñu daal di la baal ngaaka du ñetteelu war bi du la ko baal ñun ñoo ko mënu ndax ñun ñoo sonn ci yow ngaaka amoo jom amoo vergogne ngaaka nga topp paay perte yi rek nga ne ngaaka doo ànd ak sa morom ñu lay dugal rek Naby Vision ngaaka boo taasuwut yaa ngi lëmbal ngaaka boo lëmbalu jël nañ la ne la kaay nekk sama gaaruwaale nga gaaruwaaleel ma gouvernement bi yërëm mi nga xamante ne baaxul kenn nawloo ko si àddina bi waxuma la Sénégal àddina kenn nawloo ko yërëm laa gis ko xam ne bu defee émission ba pare nga dugg ci commentaire yi day duul rek ngay dégg yërëm nag tuddati ngaaka son bi nag mbaa tëjagoo ko da nga ko war a yeggale dafa am lu ci topp da xam naa ne doo ko ci def da nga koy fàtte dama laa bëgg a wax li nga ci war a dolli bu dee da nga koo tëj di nga tijjiwaat son bi ngaaka tijji ko nga yokku ci yërëm moo violé xale bu tuddoon Aïssata Tall ba ñu tëj condamné ko 3 ans de prison ak 3 millions mu tëdd ko penam bul tëj jeexagul yërëm doomam bu góor moo dëbbinu mbaayam fi mbaayam jaar la jaar violé na moom it de xale la da waaye jaar na ci barke Rasulullah la baay boobu jàng la tari violé na ñu tëj ko kaso xaw ma génn bul tëj ba tey bul tëjagum de ba tey sa yërëm mii violé na fi xale bu am 15 ans ba mu jiñ ko fi viol ñu ngi woon ci mbirum justice xaw ma fu mu mujj bu dee dangaa bëgg a bind rek way bi yokku ko ci ndax yërëm nee na assemblée dóor Amy Ndiaye ñibbi ba wéqu ko da koo def ci son bi ndax nee na dëkk bu dëkk yu dof yi nekk sax duñ fa dóor jigéen bay dóor ci jigéen Sénégal ñun Sénégal nga dóor jigéen mooy ñu gën a nga derrière jigéen ñun dóor jigéen Sénégal moo ñu gën a nga violer jigéen ñun dóor jigéen Sénégal moo ñu gën a nga jël xale ñu jox la ko nga nekk professeur am di ko jàngal dugal ko sa bureau dévierge ko ñu yóbbu la procès àdduna bépp di la seetaan nga naan ci buntu bi laa ko tegoon dama doon essayer rek mu far mu rëcc dugg ñun dóor jigéen moo ñu ko gën ndax ku la violé rey na la nit ki boo ko violé rek mën nga koo rey ndax rey na la ndax sa dignité la laal sa honneur la laal kooku moo lay bindal way ne la pour nga dal ci ko gouvernement bii di jubal jubbanti
ñu def fi 1 an de gouvernance déggoo fi xaalis bu ñu randal déggoo fi xaalis bu ñu luubal déggoo fi ñu jël suñuy ressources di ko rawale kooku moo lay jox ne la nga woy ay woy pour classe gouvernement bi yow Ngaaka Blindé ngay jël son boobu nga ne danga koy woy nga woy ko nag nga neen ba jox ko ne ko na ko déglu yaa bon lii la leen dib dundu gis gënee lim leen gënee buy sangu du ko simi parce que moom gor la garmi la dib gis na opportunité yu dul jeex yu war a tax mu yàpp pala xam wala mu senc mais dafa gore yow doo gor sa bëñu tilim yi la yàlla jox yow ko bon nga amoo jom. Naby Vision. man biñ la tëjee kaso man li ma ci jotoon a def man di la soutenir rek laa réccu Pape Sidi Fall laa daan topp mu ñu jox information yi muy yenn combat yi rek mel ni moom ku bokk Ngaaka day ak baay ba bi ñuy génne Ngaaka sax ci moom laa ko dégg ma ne Ngaaka mi de bu génnee dafa war a def directement ci Pape Sidi Fall ndax moo porté woon combat bi buy animé ma nga ca Ngaaka Blindé buy def émission télé ma nga ca Ngaaka Blindé dafa soutenir Ngaaka ba Ngaaka génne prison li ngay ñàkk jom te xale yooyu tey jii nga xamante ne ñoom nga jàmm ñu leen di rey jamonoy Macky Sall leer na ma leer yàlla neen ñi ñu rey noonu am na ci ñu porté woon sa combat bi nga nekkee ci kaso bi bilaay Ngaaka yaa ñàkk jom ki la tuddee turu Ngaaka bi nag booy boo nga dem def ko sëriñ jébbalu ci moom ku am xam-xam la ki la tuddee tur boobu kooku ku am xam-xam la booy boo nga jébbalu ci moom def ko sëriñ moom mi la tuddee Ngaaka du ngeen sax ay nit li moo tax man ay mbirum showbiz war naa leen ginnaaw yàgg na amuñu ngor ay jaam lañ showbiz ak làmba yi mbër yi billahi ku xam ku gëm ne ñii duñu ay gor di nga noppalu man de su ma nammatee demati ci ay concert ak ay soirée barke Serigne Babacar Sy ba ma ko bàyyee xaw ma ban at la ci àddina te ba ma ko bàyyee ba léegi sant rek laa ci gis parce que boo waree dem di nga dem xotti ji di nga pose di nga fil ongle di greffage dem salon ba pare jël taxi aller ak retour waxuma la dara woote gi rek bala ngaa jot nii réservé ticket ba nga réservé ticket ñu war laa indil ticket bi livré la ko nga fay man xaalis yooyu ma ci doon daj te man du ma ci am yàlla du ma ci am yonente man maa toog ba xam ne lii amul njëriñ léegi nag man su ma toogee ba sama xel nekk ci soirée wala boîte su ma toogee ba sama xel nekk ci dem soirée wala ma dem ay pause yooyu ma dajee la xaalis bi jël oto dem ba Tiwaawoon yendu fa ba ngoon jot ziyaare sama sang bu tedd ba jël xaalis ba yëpp sotti ko ca raw doom ba daal di ñibbisi yooyu laay def Naby Vision. te ba ma ko commencé ba léegi sant rek laa ci def ndax ma sama sang boobu amu ku dul moom bu ma toogee ba sama xel ne ci moom rek ma jël li ma am taal oto dem Tiwaawoon parce que bu dul dara sax da nga ci am ngërëma yàlla ngeen topp showbiz yi topp ñi nga xamante ne amuñu kóllëre bu ngeen nu ngeen mel jeunesse bi te jeunesse bi mosul soxla ba ngeen taxaw man ay jamono dama daan gis rappeurs yu njëkk yi dañ daan ànd jeunesse bi moo taxoon rap bu njëkk dafa amoon doole. je me rappelle très bien rappeurs yu njëkk yi dañoo amoon doole jeunesse bi fu ñu demaa ñu fekk leen fa tellement que fu jeunesse bi nekk côté boobu lañ daan nekk mais rappeurs yi ma gis di taasoo ko lëmbal ak jaay seen ngor ah dem leen àddina ngoog yéen a ngoog ko fàtte la fal de li lay folli day gaaw jeunesse bii ngeen di jàmbu nii ñoo leen fal de billaahi ñoo leen fal amoo jom amoo looy rus man damay xoolum yàgg ma xuma ba façon nit nga sa bëñu tilim yi nga yor man nga defar sa bëñu salte yi na nga fexe nag ba tontu bi bul ci am dara looy ci daw na fair play rek ñu jàkkaarloo ni taatug duus yaay choisir góor ñi lañ bàyyee rab bi mbirum hardcore waa amul benn problème ñun jigéen ñi ñooy féetewoo taasu bi yow nag yaay seet man nag bu ma lay digal dama naa nga jël góor ñi ndax ñun jigéen ñi suñu làmmiñ rëy na suñu jógee pour tontu la ñun ñooy raw faar ba ca kii nu mu tuddati ëffër lañ koy xaw ma ñun ñoo koy raw buñ la nee Ngaaka baax na ñun rek ci suñu làmmiñ du baax yow yaay sa tànn nag rek ñi ngay jàkkaar lool góor ñi wala jigéen ñi patriote yi waaw ci yow lay dépendre rek. Naby Vision. di dugg nga ci taatu xaw ma rapitu sàmbalaw be billahi are boo wàcc dina la jaax yaa dugg ci patriote yi Yërim dalaa jaay na